Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. La tuharrik bihi lisani litahjala bih. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa iza qara'na fattabi' qur'ana summa inna alayna bayana. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Zadd lisaani nawe jinaan safi amaani wa sid baraay. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant yàlla junni ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokk yi yéen a ngi fii seen télévision bii di Madiyana TV, seen émission bii di Xuratul Hayni. ñoo ngi nuyu rek mboolem képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan télévision bii di Madiyana TV, ci jiital ci nuyoo beeg ziyaare bi xalifa général du Sëriñ Muntaxa Bachir ak mbooleem njabootu Seexul Xadiim bi yëpp. naka noonu itam li ñu nuyu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak mbooleem njabootu Sëriñ Souhaïbou yëpp di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. kon mbokk yi yéen a ngi fi seen émission bii di Xuratul Hayni. Xuratul Hayni rek tey dafa fas yéene ñëw diiru weeru koor bi yëpp ngeen fas yéene ànd ak naafile yi weeru koor bi yëpp. waaw fas yéene ñëw ak yéen ci naafile ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Sëriñ Souhaïbou dafa wax ni guddi gu njëkk ci weeru koor ku julli fukki rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak kaafiroona ak lixlaasi lu ci ne ñaari yoon, yàlla dana xaraamal ci moom sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dina ko faj. maanaam guddi gu njëkk ci weeru koor képp koo xam ne julli nga ci fukki rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak kaafiroona ak lixlaasi lu ci ne ñaari yoon, mu ne yàlla suñ borom dana xaraamal ci moom sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dina ko faj. kon mbokk yi seen naafile tay ngi noonu ngeen amaloon ko fii ci télévision bii di Madiyana TV ci émission bii di Xuratul Hayni. ñu fas yéene koo ànd ak yéen diiru weeru koor bi yëpp, fas yéene koo ànd ak yéen lépp rek ñu jukkee ko ci téere bii nga xamante ni moom la ñu wax Xuratul Hayni, ci téereb Sëriñ Souhaïbou. ñu ñaan yàlla suñu borom mu fayal ñu Sëriñ Souhaïbou. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.